bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba mooy yéen murid yi ndax damay bëgg torox am kam seytaane ga lay bëgg surux mooy yéen murid yi ndax damay bëgg torox am kam seytaane ga lay bëgg surux moo ndax dama beew nag di jóg di jëm feneen ba fii xasiida yi di sàkku ji leneen maa ngi ne subb foog ne am naa barke te lu ma jëf bakkan bi moo ko sookee maa ngi ne subb foog ne am naa barke te lu ma jëf bakkan bi moo ko sookee ba tax ma jóg di jéem a faj ay xaajo te war a xool saa bopp jéem a jaaju te maa ngi jéem a làmmutoo ko lasraar tey xiib mu ñuul di xupp gaa yi lan waar te maa ngi jéem a làmmutoo ko lasraar tey xiib mu ñuul di xupp gaa yi lan waar joxaane ndax alal ju gaaw jaroon na nga ba fi lii di sàppulee ndax wóor na kon nag jógal deltu gannaaw nekkat ci lii tey muslu ci israaki wa tabdiili kon nag jógal deltu gannaaw nekkat ci lii tey muslu ci israaki wa tabdiili te maa ngi doon tarbiya woo xasiida yi di ko durus ba tàmmulee gis may yi ma woyofal ko jóg di sàkku ji leneen loo xam ne nii mu jëm nga moo di ak neen ndax man dama amul ku may soññ ndaxam te di ma wax dëgg gu tax duma gëlëm ndax yow joxaane yaa fi daan wax naan man jaayante nag sëriñ bi kenn duma man jàng xasiida bis bu set daan ko durus ba yàgg jëm feneen amooloo ci rus joxaane te nga jóg xoolaat sa bopp moo gën nga duy sa ndab li nar koo këpp joxaane te nga jóg xoolaat sa bopp moo gën nga duy sa ndab li nar koo këpp jàng xasiida yi amul lu mel na moom ndax lépp da yonent bi ak sunu boroom wajal qilaami wa midaadi lil ilaah wali rasuli junnatan an kulli laa booy wuturu yàlla ba gis xasiida bul jëm feneen ndax doo ca am mufiida ilaa tawaali fi yaquulu llaahu asraara laa ilaha illa llaahu joxaane daa nga sol bolok ak caaya léegi nga soobu jiin ya ak tiset ya donte ca xol la waaye nag colug murid xamal ne day dàqaale seytaane marid maam Seex Rafal noonu na bu Seex Bàmba di fay kuy nuru am murid ëllëg lay njëkk a fay bul bàyyi xel nit ñekk seeni tagg ndax bàyyi xel seen tagg day tee xàgg bul bàyyi xel nit ñekk seeni tagg ndax bàyyi xel seen tagg day tee xàgg del bàyyi xel sëriñ bi xam ne yëg na la te dara ump ko ci yow ndax gis na la jàppal sa jëf yi yépp dal koy sellal tey moytu ngistal léegi kon nga xàggal ku mel ni Seexi Hamza mat na royuwaay ndax moom borom Tuubaa la def ab wéeruwaay ku mel ni Seexi Hamza mat na royuwaay ndax moom borom Tuubaa la def ab wéeruwaay ak sax ñu mel ni moom sëriñ alxaaji borom Tuubaa ko may xadaa ul xaaji te dégg nga Seexi Muntaxaa di soññee ci sëñ bi ak xasiida ndax ñu ràññee naafar taxawlu loolu doy na soññee ci man joxaane yàlla nañ xam ràññee yàlla nañu sëñ bi jàpp bañ ñoo yëlbu ci barke Seex Ibra te foog ñu yóbbu yàlla nañu sëñ bi jàpp bañ ñoo yëlbu ci barke Seex Ibra te foog ñu yóbbu amina amina ne leen amina ci barke soxna Aysatul Gaawaana jërëjëf.